waaw tey nag dañuy ñëwaat ci suñuy vidéo rek pour won leen li nga xam ne mën ngeen ko def ci seen application web bi comme ñi nga xam ne am nañu application bi bëgg a dugal seen produit ci biir dañuy ñëw fii nga xam ne moom lañ def article ñu bës foofu suñ ñëwee nag dinañ fi fekk 3 boutons bu mujj bi te mu am plus kese moom la ñuy bës soo bësee foofu nga dugal article bi nga war a dugal nga def soow dolli ma prix de vente bi su nekkee petit modèle nga def 250 petit modèle nga def 250 gis nga soo paree coût d'achat bi nga def ko mooy prix bi nga ko jëndee su nekkee 220 nga ko jëndee nga def ko su nekkee c'est vendu par pièce nga def pièce su nekkee kilogramme aussi nga def kilogramme soo paree nag nga bës bouton OK bi nga xam ne moo nekk ci suuf waaw kon da ngay gis ne sa produit créé nañ ko kon moo ngi ci biir application bi kon soo demee def soow dolli ma da ngay gis ne dugal nañ ko ci biir application bi kon looloo nekkoon seen vidéo tey dinañ ñëwaat ci yeneen vidéo merci